exploit bu rëy ci kaw Boy Niang parce que tey ak lu làmb ñu si bëri dañ joxoon Boy Niang favori ñu ne Reug Reug dafa jóge ci défaite su beneen discipline ñu ne ni mu ñëwee amul 25 jours de contact sax yu doy donc warul mën a daan Boy Niang tey mu ñëw def avec la manière yéen fu ngeen xaaroon Reug Reug tey si wala benn force boo toogoon da ngay daan nga naan ay 5 jours ak 15 jours loolu dafa suñu yaram sax ka leen soxla Ama Baldé mais balaa Ama Baldé li Reug Reug wane tey laay wax laay laaj mais loolu jaaxalul kenn jaaxalu leen non comme jaaxal rek doo seetaan lama gaay doo Serigne Touba booy déggoo ma de tey dañuy feetu suba si tefes gi la tey tali bi la tey mbétey la mais suba gaale la mais léegi lu mu nga laajaat defal la bagage Boy Niang koo koy jox Ama borom léegi Ama borom léegi la ñëw bëri ñun duñ bëri lu yomb Franc wala Ama nekk Franc tànkay baaxul soo fa nga ne mu ngi si géej gi waaye da koy ñàkkante yàlla xam na loolu kon tey bis bi mun na yem Reug Reug maanaam fu mu mën a tey taxaw dafa nekk mbër moo xamante ne nii du amoo dara moom Boy Niang moo tax ñun ndekki moo dañoo reer xamoon nañ ne bu ko jàppee mënu waa daan lii fuñ bëgg fa lay tëdd wallahi yàlla xam Franc nee moo ma sa lamb ji na ñëw moom lañ mën na si ñu ñu dun dërëm day may si leen barki Seydina waxoon si lamb ji rek lamb ji daa am si waxoon da bu ko neexee lamb ji day ndiil bu ko neexee lamb ji day daan te taxaw na 2 minutes yoo xamante ne Boy Niang amul freedom song yi ga 30 secondes la ko song daal ko ñibbi kon mooy wóor tey ji bu ko songul woon du ko song waaw loolu la dañuy woo ni moom mooy borom lamb ji buuru lamb ji moo ñëw bu ñëwee ñoom ñëpp ay xaar billahi wallahi Boy Niang ndax yéen titre roi des arènes ngeen ko bëre na wala moo waaw ñun roi Sa Thiès wala ñu rek bu ñuy dindee roi fii laayaatuñ ko dara ndax xam nañ ne bu ko mbëri dawulee bu ko dawul buñ ko dawulee fii ba suba moo leen man tey jii Sa Thiès bu ñëwoon léegi rek bu ko jàppee benn jël rek ñu dem ñibbi jàpp rek ñun rek buy jàpp ñuy jege buntu bi buy jàpp ñuy jege buntu bi xam nañ dañuy ñibbi yéen a wóolu seen bët xam nga ne yow tey demoon ngay sat nga rek bi mu jàppee ñëpp a yuuxu xam nañ ne jéero bu yàgg bilaay walaay mbër bu toog maam Reug Reug xanaa moom bu bañ a songo mais bu xasee ba songo booy ñëpp seen fiti waaw loolu 2 ans bu ne woon walaay leen la lancé waa làmb ji xam nga ne nañu nangu liñ doon nañu nangu li nga xam ne moom lañ doon Reug Reug bu ko nangu li nga doon doo sonn xam nga rek xam nga rek jëni si jiit moom lañ daw rek jëni si jiit moom lañ daw mooy Amar Kane mooy rek daw dañ nangu li ñu doon Franc dañ moo fi man am ñu jël lan lekk suñu avance billahi Franc bu lekkee suñu avance du nelaw moom Reug Reug miin na ko moom defe naa ne Franc mënuñu Franc amul fu mën a jaar Reug Reug amul yàlla xam na loolu benn mbër moom si Sénégal muy Reug Reug champion du monde gaa nañ ñu nangul loolu te yàlla tax ay doom bi caare géej la dañuy liggéey tey yàlla la ñoo may ndam dañuy dem agressé wuñu jëluñu ñu alal jàmm solo ñaaluñ ay doom la lewu leen dara lëngu mooy daw suñu yaram billahi dañuy liggéey wax teeri kase original ñu lii moo des mu ne ko maanaam ñun lamb ji amuñu si bi app amuñu si yaay bu ñuy bëre am na loo xamante ne sax jar na wax ndax daan nan ba bëre tey jii nii amul lamb ñëpp a joxoon Boy Niang ko bëri ñëpp moo gën a àndal dañ koy wax parce que ñëpp moo gën a àndal boo bi ñëw wan leen ne tey mooy lamb amateur tey koo si laaj mën na Reug Reug tey moo yëngal lamb yi bu si meekoo xam nga neexee moo ko def dañ ko wax dama ne li fa neexee moo ko def ñëpp moo koy def mooy bëre mooy ambiance mooy daan mooy bëre mooy ambiance mooy daan benn yoon la lay soog daan la ñu dem ñibbi billahi wallahi maanaam rek moom bu ñëwee buy daanu sax moom mooy maam lii neex moo koy def ba daanu am na sëñ Touba mu toog 2 ans bëre woo xam nga ne fii lamb mu toog 2 ans bëre woo Boy Niang 20 jours lañ ca préparé 20 jours 20 jours wala sëñ Touba daan ko moom am na solo gaay daje ba suba ci tafit ga loolu lay wax inshallah ñoo ngi ay taxawal ngeen loolu xale la yaa ngi dégg te xale doole xale kese yaa ngi dégg ñun caare ñun dañoo bokk si lamb yaa ngi dégg mais saa yi xool lii ni mu neexee xoolal ma yaa bii caare dañoo bokk si lamb ñun kenn duñu puus yaa ngi dégg ñun ñoo puus suñu bopp dañu déggoon
bëreeguñ mais tey Reug Reug daan ko léegi laaj roi des arènes jot na wala jotul voilà Ama Baldé ama suñ ko mag moom soxlaatuñ ko maa gën a teg suñ bët Sa Thiès daa am bor bu mu yoreel dinañu ko fay boru kàddaa paye la dinañ ko daan ba toog si kawam yaa ngi def première deuxième Modou Lo góor jigéen la tapel la du góor loolu ñu bëri wax ci Modou Lo dafa yàgg a daw booli moom xam na ne booli bu ko jàppee wala moom bu fekkee nanguwul ñëw na yabal doomam Franc mu ñëw ñun France déjà soxla nañ ko France xool si biir mais tey man li ma bëgg a laaj mooy fi laa mu toll yow boo leen jox Reug Reug waaw ndax Modou Lo nga ko jox wala Franc roi Sa Thiès la si mercato yi foofu lay tëdd Keita